polémique amoon ci mu génn def mariage am bad buzz mariage ne dañ koo takk pour wax ni que moom jigéen la donc ñëpp xam na ni moom jigéen la mais dafa am accoutrement wu góor tey jii Binta mécanicienne yoon teg na ko loxo lan nga njëkk am envie wax ci Binta mécanicienne ak ni ñu ko fekkee ci appartement moom ak yeneen i moroomu jigéenam ak ay góor ba yoon teg leen loxo tey jii lan mooy jàngatu Jimbori bi nga xam ni ñu bëri ci réew mi ñu ngi xaar Jimbori def ci jàngatam waaw xam nga Diagne Naar Binta mécanicien ak Binta mécanicien bokkul ci réseaux sociaux quoi. Binta mécanicien bokkul ci réseaux sociaux. bokk ci waaw lu tax bokk ci. xam nga lu tax bokk ci. da tey booy seet liñ ko xamee liñ ko xamee ba tax mu siiw. nekkul lool lañ ko jàppee. lan lañ ko xamee ba tax mu siiw. parce que dañoo dem gis benn jigéen boo xam ni amul complexe ci liggéey mécanicien di yëkkati lu diis di dugg si suufu oto yi loolu la ñu wane woon ñëpp yërëm ko si gis ni kii kat jàmbaar la ñu bëggee ko lool. parce que sénégalais dañ ne xamee wuñ jigéen di liggéey mécanicien. waaw moom mu feeñ ci réseaux sociaux yi rek. waaw am ci tur. waaw léegi nag fiñ ko jàppee ni ak lim feeñe nekkul benn. du benn. ok ba pare Binta mécanicien tey soo laajoon ñu bëri lan ñoo ko boole ak réseaux sociaux ba ñu war ko publier kenn du la ko wax. li ko ci bàyyi. ci réseaux sociaux bi. waaw est-ce que du lu xam nga réseaux sociaux. kenn ku si nekk am na ci tur. parce que tey soo gisee da nga naan Jimbori chroniqueur. Diagne Naar journaliste. waaw diw lii. léegi moom soo ko doon wax nii lan nga koy wax comme nga ni Jimbori chroniqueur. waaw Binta lan ngay wax. Binta mécanicienne. non. Binta mécanicien amul si réseaux sociaux. Binta lan ngay wax kon. Binta la mécanicienne la ko sénégalais yi xamee. xam nga bintu nu mu tudd ci réseaux sociaux. waaw kumu la tudd. xam nga réseaux sociaux bi nii. waaw dafa bëri ñu ciy feeñ ñu xam ne xam nga booy wax Jimbori chroniqueur. Diagne Naar yaa ngi dégg. Diagne Naar journaliste waaw. Seynabou Thioune artiste. léegi booy wax Binta lan nga kay booleel Binta kumu benn affaire la bu dugg ci réseaux sociaux te gars yi gisuñu ko. xam nga loolu. waaw voilà xam nga lu tax gars yi di ko invité di waxtaan ak moom ak yooyu yëpp. waaw dañoo xamul ku mu doon. loolu mooy kumu. ak aussi ñu invité ko rek mu viral ci réseau yi. non bon parce que boo xool da nga naan góor la. mais sénégalais moom li koy kumbaal mooy nit doon góor wala nit doon jigéen. ba yor apparence góor. waaw léegi nag xam nga lu taxoon ngeen koy invité ak yooyu. waaw da ngeen a xamul moom kan la doon. waaw xamuñ ko woon de. loolu mooy kumu li ma lay wax noonu ci olof. waaw xëy na déggoo làkk bi quoi. waaw kumu dafa bëri ñuy nekk ci réseaux sociaux kumu moo leen ci boole xamoo leen. tey ñu def lii suba ñu def lii ginnaaw suba ñu def lee doo leen xam dof lañ doo xam nit lañ doo xam artiste lañ doo xam mbalaxmaan la xamoo lan la daal. du dëgg. léegi nag am na koo xam ni bëggoon benn bis dafa jàpp Binta bu koo def pour bu koo def ba ñu xàmmee ko. am na ku comme si mës a téye ku xam bu continuer woon loolu dañ koy xàmmee. mooy dafa am ku ko jàpp dem yóbbu ko solol ko defal ko ba mu rafet. kooku nag bi mu ko dugalee ci loolu xam na ni loolu bu ci continuer yéen doo leen ko jël. gisoo bi mu ci paree da koo simmikuwaat. dafa simmeeku dellu ci kumu. ngeen ñëwaat di ko jëlaat waaw. waaw léegi ku mu doon ji moom Binta mécanicien xamuñu ko woon léegi ma wax la dara Binta ma wax la rek comme ni ma ko waxee woon Binta ñetti façon Binta la indil quoi. yenn façon Binta la Binta mécanicien moo njëkkee. mu njëkkee waaw. après Binta influenceur. Binta influenceur. teel waaw. après Binta bii biñ ñu jàpp. mooy Binta bi tëju ci appartement ak góor ak ay jigéen. mooy bu mujjee bi. ñetti Binta yi. léegi Binta bu njëkk bi mécanicien moom ngeen ko jàppee woon. bi mu duggee si influenceur si la doon wër sabar yi noonu. waaw ñu koy jox ay publicité muy publicité léegi ñu ko doon jox pour muy publicité si ban publicité lañ bëggoon ñoom. def seen promo marque. ban marque ku xam ni yow wanu la góor la wanu la jigéen la quoi. nga jël ko di lëng-lëngee ak moom léegi lan nga bëggoon. kenn xamu ko de loolu question la waaw. comprendre nga li mu la wax. waaw parce que léeg-léeg
dafa am ñoo xam ne xamoo lu ñu bëgg daal. am na ñu ko doon jël ci clip yi am na ñu ko doon waxloo lii waxloo lay nangam affaire yooyu. léegi nag bu binta mécanicien yi jàllee ba dugg ci binta influenceur. waaw ba dugg ci binta bii ñu naan affaire drogue ak malfaiteur ak xamal lu ma la wax. diwin nangam. du dëgg waaw yooyu ñuy tudd waaw ok léegi nag binta lan moo ko war a dugal ci loolu. ak nan la def ba dugg ci. est-ce que du mauvaise réputation wala fréquentation parce que xale la teel a siiw am tur ci réseaux sociaux yi ay nit mën nañ ko ne utiliser sa tur. commencé dund li ngay dund dem ci appartement yeeg yooyu. waaw xam nga siiw bi jàmm bolom. waaw te ñëpp attanuñu siiw. Binta mécanicienne dafa génn ci réseaux yi rek site internet yi di ko jël ay émission rek. mu siiw fu ne mu koy amee ay publicité. est-ce que ñëpp a mën a téye seen siiw. waaw léegi ba mu siiwee dafa amoon manager. amoon na fi manager. am loolu lépp. kon manager bi luy liggéeyam. boo demoon laaj ko lan lay manager est-ce que xam na ko. Binta de du artiste moom. waaw moo ma jaaxal de. bu siiwee genre ñaar yi ak guy gi ñoo dem jël ko émission. mu siiw waaw léegi. est-ce que loolu jar na manager. déet dañ ko doon manager am na ay publicité yëpp yu ko doon jël. waaw bu dee ay mu am manager non. bokkul tey ku ko doon manager wala nga koy jox dara da nga ko waroon jox sa oto mu defaral la ko mais pas yow nga ñëw di ko encourager ci lim nekk. xoola bi Binta feeñee ba sénégalais yi bëgg ko au lieu que sénégalais yi dem encourager ko ci métier bi mu doon def jël dimbali ko ci mooy jël seen oto yi di ko jox muy defar defuñu lool de ci kooram moom ci lañ ko doon dem jàppale ji. gisoo ci lim la wan noonu gisoo nit da koy woo naan ko am nga far amoo far am na ñu la nopp am na ñu la bëgg a takk loolu rek dañ koy def émission ñoom. waaw est-ce que loolu émission la léegi nag xam nga Binta. dafa xëy rek ñëw fekk rang bi di dox. mu taxaw ci kanam dugg ñu teel koo jël. moo tax du mën a moytu dara ci siiw gi. am na ñu xam ne ñaata at ñu ngi si réseaux sociaux siiwuñu moom mu ñëw rek siiw léegi gars yi jàpp ko di ŋal-ŋali. ba pare tey malfaiteur fiñ jël noonu luye ko nekk fa. affaire drogue léegi affaire Binta la wala du affaire Binta. du affaire Binta de. affaire drogue affaire Binta la. déedéet du affaire am. affaire kan la. affaire drogue. waaw affaire kan la pour yow. xam nga tey buñ nee Binta dañ ko jàpp ak drogue. waaw dañ leen a jàpp ak drogue ñuy xëccoo drogue. waaw du dëgg. waaw léegi ñu ne affaire malfaiteur xaw ma. ak niñ nekkee woon noonu bëgg a def seeni mbir. waaw nugum yi ñu bëggoon def ñoom. waaw du dëgg. waaw léegi nugum buñ ko bëggee régler ñuy luye appartement yi est-ce que amul sart bu ñu leen war a teg ba luye bi ñu régler ko ba nga xam ni kii moo war a luye ku am lii moo war a luye âge bii la war a luye tel personne la war a luye nangam wala ñu xam motifu li ngay luye par exemple jaaññaar bu soxlaa toro appartement yow mi yor Jimbori mi yor appartement bi daa war a xam jaaññaar lan lay def ci appartement bi. déedéet xam nga wala waxoo loolu yow. xam nga état. parce que kii luye appartement tamit Jimbori. waaw bailleur dafa jël xaalisam def ko ci ay kër. déedéet bëgg a luye. waa déedéet moom lijjantiwu li ngay def ci appartement bi. loolu nag. wala loolu ñu ko war a lijjanti. loolu ñuy def. waaw ku mu neex nga dagg sa benn poq di luye. état du xam yaa ngi luye wala luye woo xamul kër gi famee fi dëkk wala dëkkuñu fi. loolu nag ba tey bokk na ci li gën a jaxase ba ñoom Binta am atu ci lii ñuy def xam nga loolu. normalement booy luye état bi dafa war a xam ne yow da ngay luye kër gi. dafa war a am sart yuñ la teg. am carte buñ la jox. am looy enregistré ba am droit yooyu fay ba nga am droit wu luye ba pare. ñu doog laa wax âge bi ngay luye. ak ñan bu dee affaire drogue. waaw kooku moom booy dinañ ko teg nee. léegi drogue si frontière bi lay jaar ak aéroport bi wala fan. mën na jaar frontière aéroport googu mu jaar fa de. non am na ñuy tukki. di ko indaale di ñëw ci réew mi te kenn du leen visite. waaw am na. léegi bu dee dafay dugg man ñooñu est-ce que duma leen ko ji. ñooñu ko fi dugal ko. te képp ku mën a tukki duñ la visiter. kilifa nga kilifa lañ lay woowee. kon affaire xale yi nekku ci ñi koy indi loolu lañ war a régler. dëgg la du dëgg. waaw bu dee la kaawu Binta